bisimilah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay def lu baax tv point com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fesal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay tey la jeudi 12 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moo ci gën a fës daal di monsieur Lat Diop directeur LONASE bi nga xam ne moom moo jiite woon LONASE di loterie nationale bu Sénégal moom Lat Diop moomee daal jóge na ci bopp LONASE boobee ci weer yi nga xam ne moom la ñu génn waaye gis nañ ne tabaat nañ ko feneen foo xam ne jàpp nañ ne moo gën ci moom mooy premier ministre bu sport bu Sénégal moom lañ ko tabbu en tout cas moom li wér te wóor moom wax na ne fi ñu ko tabbu daal moom moo ko gënal fa nga xam ne fa lañ ko jëlee en tout cas li wér te wóor moom ndek bañ ko fay jëlee kenn jëlee ko fi woon dàq ko immédiatement dañ ko faa jëloon rek pour wutalaat ko weneen yoon woo xam ne jàpp nañ ne daal moom la gën a maîtriser moom it la gën a xam muy sport Sénégal en tout cas li wér te wóor même bi muy ñëw fekk na sport bi moom Sénégal dugal na fi kaan ci football bi en tout cas li ci xam ne moom la jur fekk nañ ne moom it jugal na fi kaan ci basket bi gis nañ ne tamit fédération football bu Sénégal it gis nañ ne daal mi ngi gën a ñoŋ li wér te wóor basket bi nga xam ne moom la ñu nekk gis nañ ne jugal na ko fi waaye gis nañ ne it football bi nga xam ne mooy football yi ñi nga xam ne dañuy liyaar ñi leen di woowee ay muma ñoom ñooñee gis nañ ne yóbbu dem nañ ba demi final ci mondial bi nga xam ne moom la ñu génn ba pare wëlbatiku jël 3e place en tout cas li wér te wóor moom football bi moom fi ñu ko fekk moom fu baax a baax la ndax mën na koo yóbbu feneen fu ëpp doole foofu donte esek nañ ci mondial bi li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew bokk na ci course hippique bu Sénégal moom Lat Diop moomu nekkoon directeur LONASE am na yoo xam ne ay fee la xamoon na ko doon ko dund gisoon ko rek seqoon ko ñi nga xam ne ñoom ñoo doon course hippique bu Sénégal mu doon 2% yi nga xam ne mi ngi leen ko doon rand ba ci weer wële nga xam ne moom lañ génnoon gis nañ ne sax dafa dajale ñaari weeru arrière yi ay salaire moom daal leen koy jox ndax moom du xam course lan lay dund ak ndax bu ñëwee course moom ban toogaay la war a amaat ndax changement dana am wala du am fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar